nekk fi mu ne nii gaar bi fi ñu doon wax pàkku ñaam bi fii biñ fiy ñëw ndox mi jéggi woon na dayo lool ñi am nañ fi 12 jours ci tey taal fi 5 moto pompe yoo xamante ne benn bu ci nekk day yóbbu 300 mètres cube par heure fii ma taxaw nag ba ngay àgg bassin ba mboolem kër gu fi nekkoon rek dafa am ndox ñëpp génnoon nañ waaye nag Touba ci kanam sollicité na ko ndax bi ñu defee 5 moto pompe yi bi ñu defee une semaine ci la ndox mi nekkoon ci mbedd mi ñëpp wàcc mu desoon kër yi tey jii nag ci la dugal moto pompe yi ci kër yi ba maanaam li ëpp ci kër yi fi mu ne nii jeex na ay benn kër rek moo ci des gis nga kër gii ngay jàkkaar lool fi mu ne nii ndox mi booy xool mur bi fi mu toll nii foofu la ndox bi yemoon ba waa kër gi ñoom ñëpp dañu obligé woon dem dëkki ci kaw tegoon benn échelle ci ginnaaw boo xamante ne saa su ñuy dugg ci kër gi ci la ñuy jaar su ñuy wàcc tamit foofu la ñuy jaar waaye nag bi ñu fi defee 2 jours rek ci la ndox mi wàcc ñoom bañ commencé di jaar fii gis nga dèjà escalier bi ci la ñuy yéeg jaar di yéeg ak di wàcc di doxi seen i ité léegi gis nga fi mu ne nii dañoo bàyyiwaat di ko nasalaat li olof di wax nasal pour ndox bi mën a ñëwaat ba gën a ñëw ñu tegaat fi beneen moto pompe ndax raakool bii ngay gis moom lañu war a tegaat ci pneu bi beneen moto pompe bu demee ba nas ba ndox bi wàcc ba wàcc ñu taalaat ko fi doog a mën a continuer ak moom ba ndox bi di jeex tàkk fii bu ñu continuer nii ci gannaaw comme tamit foofu noonu la demee kër par kër lañ koy dugal kër bu ci nekk dañ fay dugal pompe mais kër yooyu moom amatul lii di am moom amatu fi ndax kër yi ci ginnaaw yëpp ñooy nasal li ñuy nasal muy wal di ñëw fii di wal di ñëw ba kër yëpp léegi jeex na léegi nag li des mooy teg fi benn moto pompe rek évacuer fii secteur bi moom daal di mën a jeex ñu continuer dem feneen incha allah. fii li leen di may ndox mooy am na canal bu nekk fële boo xamante ni ñoom buy taw du ñu am problème mais bu tawee ba pare canal bële mooy refoulé ndox mi refoulement boobu muy def nag ni muy refoulé day dem ba bassin bi xam nga ñoom saa bu feesee dañ koy sectoriser li ñuy tëj nag regard bi ne fële moom mooy refoulé waat ndox mi ni muy refoulé ndox mi nag moom mooy chargé waat koñ bi ba koñ bi fees dell loolu mooy moo leen gën a sonal waa fii sëkkoon nañ ko ba defar ko wax dëgg yàlla ba jàpp ni ñoom nawetu ren bi duñu am jafe-jafe mais gis nga yàlla ak dogalam bi mu tawee affaire bi dafa répété waat ndax canal bi day ball te bu ballee ndox mi day wàll dugg ci biir koñ yi loolu moo tax ñoom ñu am problème bi ñu am nii gis nga fii ndox mi fii la tàmbale woon ci oto bi taxaw nii boo ko jégee ba ci garab bu dee bële foofu la ndox mi tàmbale woon def loo bi fii yëpp kenn xalaatu fi woon a jaar depuis mu tawee ba léegi nit mënu fi woon a dugg muy ci kër yi muy ci mbedd mi gis nga kër yi fii nga tàmbale gis nga fii lu weex li di yem foofu la ndox mi yemoon foofu la niveau ndox bi foofu la agsi woon mais bi ñu tegee pompe yi rek même pas 2 jours moom mbedd mi daal di ubbeeku bi mbedd mi ubbeekoo nag mu des kër yi ñu dugal pompe bu ne kër gis nga même kër gi tamit ñëpp dañoo gënal waaye léegi ñi moom dellu si nañ raxas na seen kër ba commencé nañ dëkk si gis nga point bii ngay xool fii fi mu ne nii bu amee ndox mooy tax kër yi féete na le buntu kër yi ubbikoo na le yëpp dafay am ndox dootu ñu mën a dem dootu ñu mën a dig mais fi mu ne nii ñoom it kër yi féete na le seen ndox mi wàcc na ndax bi pàkk bi wàcc rek foofu ndox mi day daal di wàcc moom it gis nga soo xoolee fii fi mu ne nii bazar d'eau bi mooy tax ba côté bële kër yi fa féete yëpp dañuy am ndox bu fi feesee rek foofu day am ndox moo tax fii léegi pompe bi fi nekk léegi lañ ko dindi dafa dem ba pompe bi mënatul a jël mais bi ñu dindee ndox mi ne fii nag ba mu jeex rek ci la kër yooyu tamit ndox bi daal di jeex fi mu ne nii kër yi la yëpp seeni ndox jeex na ba ñoom seeni borom kër ña ngay raxas ak jekk-jekkal pour mën a dellu siwaat gis nga même ñeen ñi kër yi yëpp seen borom dafa génn ndax dafa amoon ndox waaye yëpp tamit ndox mi jeex na gis nga fii tamit yëpp dafa remplir woon kër yi yëpp dafa amoon ndox mais fi mu ne nii macha allah ndox mi jeex na ñoom fi mu ne nii seen borom ñibbisi rek a ci des ñoom ñoo ci des pour ñu ñëw raxasaat seen kër dëkk waaye fi mu ne nii ndox mi wàcc na gis nga fii niveau bi fi mu amoon ndox mi fii la egsi woon moom tamit mais bi ci Touba ci kanam ñëwee daal ba ànd ak équipe bu opération wala bu ñu def fi 2 jours 3 daal ci la kër yi yëpp daal di mën a ubbi ko ñu mën a continuer doxal seen i yitte gis nga même fii ndox bi dañ na moom it kër yi fii yëpp ay nit a fi dëkk nag ni mel ni terewul nit ñi dañ cee dëkkoon gis nga secteur bi moom fii rek moo fi des ci fu am ndox côté bi yëpp kër gi rek moo fi des fi mu ne nii moo tax ñu teg fi pompe bu ndaw bi pour mën koo yóbbu ci bu mag bale moom muy jàllale mais secteur bi yëpp même kër yi la fi mu ne nii seen i borom a ngi ci dëkk waaye ndox ma jeex na léegi fii moo desoon ci fu am ndox foo xamante ne mënu woon jóg moo tax ñu wër pompe bu ndaw bi pour mën a évacuer ndox bi mu jàll gis nga même fii aussi fii yëpp ndox bi jeex na fi mu ne nii ñu moom dañoo tëj seen kër bi mais ndox bi jeex na fii dafa tëje mais fi mu ne nii amatul ndox moom ndox bi jeex na fii aussi ndox mi jeex na dafa tëje mais fii yëpp gis nga ko amatul ndox mais ndox du xam xool fa daa dafa tëj yëpp dañ koo tëj mais ndox mi jeex na amatul ndox beneen moto pompe bi nag moom it kër yee ci ginnaaw ñëwel nii ci kaw nii kër yële ci ginnaaw yëpp pàkk bi moo leen di may ndox moo tax ñu teg fi pompe bu mag bi nag pour évacuer fii
mu ni gaar bi lii rek moo fi des fii pare quoi fii rek moo fi des gis nga même kër yi yëpp dafa amoon ndox waaye ndox bi jeex na tàkk ñëpp seen borom dañoo tëj fi mu ne nii pour di xaar pour ñu mën a ñëw raxasaat seen kër yi fii kër Baye Moussa Sarr la mu soxna maa awa Touré mu Touba ci kanam mais moom it ndox mi jeex na fii daara la woon moom dafa am këram fii lii mu def ko daara ji waaye fi mu ne nii dongay depuis boobu léegi mënoo jàng si waaye ndox mi jeex na foog ñu raxas kër gi ndox mi mën a wàcc ñu mën a kii ñu doog a mën a jàng si gis nga même kër yi yëpp fii yëpp ndox mi jeex na lii nag moom it li daal ñële moo leen daal ndox mii nii moom mooy tax ba kër yi la di am ndox mboolem kër yu nekk côté bële rek bu fi amee ndox rek fële day am ndox moo tax léegi dañuy obligé teg fi pompe bu mag bi mu mën a évacuer ndox bi nekk fii yëpp ba mu jeex tàkk su ko defee ñu mën a continuer dem feneen incha allah waaye fii daal gaar bi lu mu gàtt génneegul nañ fi toll ci 3 téeméeri kër moom bi ñu fi ñëwee ak léegi yoo xamante ni bi ñu fi ñëwee ak léegi génneegul nañ ko fii ci digdigal bi nga xamante ne moo nekk ci gaar bi nga xamante ne depuis talaata ak léegi 12 jours yi ñu fi def génne nañ fi lu toll ci 300 kër yoo xamante ne yëpp dafa amoon ndox ba yeggoon ci yenn niveau yi ndax ndox bi boo xoolee daanaka am na ci miir yoo xam ne sax daawoo koo gis booy dégg fii moom kenn xalaatu foon a egsi mais pompe yi ñu teg fële ci wetu bassin bi moom mooy xëcc ndox bi yóbbu ko ci bassin bi ndox bi di wàcc ñuy ànd ak moom di raam di ñëw ba keroog ñuy egsi moo tax léegi fii rek moo fi des ñu fiy jeexee rek voilà niveau ndox bi moo nekk nii parce que fii nii fi la yemoon parce que niveau bi dafa ñëwoon ba fii la ndox bi yemoon soo koy xool daanaka day def 1,50 m yoo xamante ni lépp ndox la woon daf koy def waaw fii bi ñu fi ñëw dañoo indi 5 moto pompe yu mag yoo xamante ne comme façon bii la 5 moto pompe yi benn bu ci nekk day yóbbu 300 mètres cubes par heure moom lañ fi teg boolewaat yeneen 4 moto pompe yu ndaw yoo xam moom la ñu dugal ci kër yi yooyu tamit benn bu nekk day yóbbu 150 mètres cubes par heure moo tax bu demee ba ndox mi jeex dañuy jël pompe yu ndaw yi dugal ko ci biir kër yi muy def pompe bu mag bi bii di ko yóbbu ci réseau bi comme que fii réseau bi jege na boo tourné nii rek da ngay àgg ci bassin bi